gis nga xale yi ma limal nekk dans la banlieue là képp ku def festival te gisoo juróom yi ma limal da nga naan sama festival échec na. bañ nañ ko ba dañu jëloon benn artiste comédien bu yore arkotu Guédiawaye muy Ibou Fall dañ ko ba mu ñëw ñu ne ko comme yaay xaritu paa yi léegi def nañ la nga nekk suñu intermédiaire entre les vieux chaque festival Ibou Fall mooy jël sonn ñëw invité ñu fexe ba ñu teelu xale yi ci festival bi te festival bu ñu ci teew defe naa ni xale yi dañu c'est trop dire mais dañu yaakaar ñu seen yàlla lañu damay dëggal li nga wax rek ci considération boo xamante ni la nouvelle génération bi am nañ ko ci ñun mënuñu leen a fay waaw génération bees bi ñun mënuñu leen a fay jox nañu cër boo xamante ni bi en tout cas man defoon nañ daan dund ba dee nit duñ ko jox ci art bi kon tey jii bépp cër boo xamante ni bi Sénégal war nañ ñu ko jox rek xale yi la nouvelle génération rek jox nañ ñu ko voyez bien donc pour en revenir nag un peu ci question bi nga wax nii xam nga ñun on n'attend rien de personne xam nga kan la ñuy xaar yàlla suñu borom subhanahu wa taala ndax bañ juddoo ba tey ñu ngi lekk ñu ngi naan ñu ngi sol mbubb yu rafet ñu ngi lekk ceebi jën ay ceebi coof di dawal ay oto donc nit nag bu fekkee ne nga xam li la war te defuloo ko ñun dañ lay bàyyi waaye li nga wax ni defe naa ni tous les peuples sénégalais daf leen a metti ñaar ñett koo ci daje mu ne waaye lan leen état bi defal mais leen ñun on n'a pas besoin que état bi defal ñu dara ki ñuy séntu pour mu defal ñu dara mais c'est le peuple sénégal te ñun le peuple sénégalais defal nañu lépp ci àdduna ndax respect et considération fada loolu mooy lépp ki la jox cër yëg la kooku defal na la lépp ci àdduna waaw leneen nag nit ki ndax nit ki li ngay am yaa koy fàggandikoo sa bopp yaa koy sàkkul sa bopp waaw donc état bi bu ñu defalee baax na suñu defalul it fay laay xam ne bon dafa am nag quelque chose de très important waxoon naa ko keroog bi démbi nelawee démbi yàlla na ko yàlla xare àjjana quelqu'un qui était égal à lui-même nit ku baax nit ku xam ne ka foree démbi wax naa bi mu gaañoo bi ñu may laaj benn site bu nekk côté yaa leen démbi on s'est fréquenté presque pendant 40 ans mosuma ko gis mu mer mosuma gis mu xuloo xam nga du mer du xuloo doo xeex donc loolu ma seede ko ci Demba Fall pendant toute année nga xam ne moom la ñu nekk j'ai pas manqué l'occasion nag ce jour-là de lancer un cri de cœur au président Macky Sall ñu ñi fi des nekk si néew bariwuñu est-ce que mat nañu 15 wala 20 personnes ngir yàlla ak jëmi Seydina sallallahu alayhi wa sallam ni leen jéem a bëggal waay man waxuma sama bopp man je m'écarte mais ñi fi des ni leen jéem a bëggal xam na leen kum ci bëgg a xam rek am na staff boo xamante ni bu leen wooyee ces conseillers la ni leen essentiellement magi artiste yi si réew mi parce que mu xamee ñëpp dina leen xam ne leen woo tere leen waaye yàlla teral ko lii rek laa koy demandé mais demandé ma ko yónnee police man sax man bu ma wokkulee ma sàmmee tegal mais sama mbokki artistes yu mag yi fi nekk man maa la ko posé waaw yow waxuloo de waaw maa la posé question parce que ñun ay taskatu xibaar lañu waaw donc yéen man je me dis que obligation la parce que père li ngeen defar ci réew bi dafa bari loolu mu bañ foog ñu koy souligner bien entendu defar ngeen ay ménage defar ay jikko defar ay relation dëgg la taxaw ay nit bëggal ay nit dëgg la donc en retour vous méritez le respect de tout un chacun non seulement mais aussi état mooy nga wax war na recenser xool ndeysaan ñi fi des ak néew bala ñoo dee nag xam nga ndeysaan yàlla na yëpp soxla nañ leen non man en tout cas man jënd mu xëyee yaakaar du ma yendu barke sëñ Seexal Xadim bi leewal ki loolu laay dund waaw moom c'est très longue vie yéen amiin gudd fan amiin parce que ñun dañ leen soxla waay ñun gis leen rek ça nous fait du bien dëgg la gudd fan amiin donc président Macky Sall war na mën a recenser xool magu artistes yi nga xam waaw vraiment def na ñu ne ci réew mi mu recevoir leen pare waaw même bu fekkee médaille sax nga takkal ko nit ñi waay comprendre nga bien sûr loolu c'est le minimum waay lu war la te lu mu war a mën a def la donc ñun yoon la ñu laaj genre question yooyu bien entendu parce que yéen da ngeen def ci réew mi lu nekk dëgg la état la la def pour yéen dëgg la Fada dëgg la mais nag ci loolu développé waaw en tout cas daal état bi moom état bi c'est moi c'est toi c'est tout le monde c'est le peuple sénégalais xëy na itam Macky Sall xam nga xel mënu dajale lépp waaw ndax li tax mu am ay conseils un peu partout conseillers yooyu ñoo war a xalaat ni monsieur Diagne mi de lii mu wax faaw nañu koy yeggee président te xam naa ne xel li daañu ko dégg président dina ko dégg dana ko gis donc daal maa ngi koy woo man en tant que son grand frère parce que man mi wax yow nag sama xarit la parce que dama defal teranga bu rëy
parce que man dem naa Màkka en 2005 te gannaaw yàlla yontu bi xëy na dem Màkka bi mu ngi jaare ci sama benn xarit conseiller culturel moom bi nekk premier ministre muy wax Amadou Dia Mbodj de au passage Amadou Dia maa ngi koy nuyu di ko gërëm di ko sant ndax depuis 2005 teguma ko bët te daanaka lii lépp moo ko dox ba Macky Sall yëkkati biir Màkka ak débis jox ma siyaare ji baytaay aram dem tiim Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam donc loolu ku la ko defal rek xëy na defal na lépp mais daal maa ngi koy woo rek encore ndax sama morom yi fi nekk tey mag amuñu dara taxuñu ci sonn nañu ci jaboot nañu te amuñu pension ndax ku liggéey mooy am pension amuñu dara ba jox donc président maa ngi lay demander lillahi wa li karam recenser les anciens artistes les anciens gloires de ce pays-là dans le domaine de la culture dans le domaine du théâtre sénégalais ngir yàlla nga bëgg leen nga tere leen yàlla teral